nangu. ñu am chance léeg-léeg yii réalisé wu yii du réalisé wu. mais artiste day am fu mu teg bëtam. te fi mu teg bëtam jéego ak jéego nank moo ko def petit à petit. mais ci loolu lay ñëw si. donc sama carrière. xam naa fu ma teg sama bët. tracé nañ ko am naa plan de carrière. mais du looy taxaw ci télévision naan ok bu ma jógee fii laa jëm fi laa jëm fi jàpp. dëgg la moo la yóbbu Canada. waaw moom yóbbu boo xoolee si ma jaar yëpp xam ni du caaxaan. moo la yóbbu Canada. waaw. sa problème ak Thieuss. non j'ai pas de problème avec Thieuss. amu leen benn problème. non j'ai pas de problème. on a vu def na ay sorties ci net bi di wax expliquer que ni yow Papa Thione ak seen ay affaire contrat. waaw man nag loolu soxla nañ ci leeral nag même bu fekkee. dëgg la on a revu concert bi. il a raison. Pourquoi? Parce que je ne peux pas y aller. Il y a depuis que mu nekk Wally Seck Papa Thione moo doon signé samay contrat mooy négocier. ah Aziza da doon signé les playbacks. c'est le manager de Wally mais les playbacks des fois Papa Thione ne ko non grave demal signé ko soo ñëwee nga wax ma ñaar wala léeg-léeg comprends nga mais gën Thieuss mu ñëwee sama papa la waxal. li ñu tënk mook sama papa ñoom ñaar la. biñ ko tënkee. sama papa nee na ma da ngay jouer Canada telle date. def naa vidéo ne man damay jouer Canada telle date. comprendre nga. bi ma defee vidéo ne damay jouer Canada telle date on devait avoir des visas. pour dugg Canada. mais Guin Thieuss daf ma ne woon bu ñu demee ba États-Unis dinañ mën a wut foofu fu ñu amee visa. bi ñu demee États-Unis les promoteurs gambiens yi ñu yóbbu woon ils ont pas voulu ñu dem Canada. parce que bëgguñu woon ñu jógee États-Unis dem Canada pour ñëwaat. ils avaient leur raison donc Guin Thieuss bi ma woowee je lui ai dit vraiment mënuma jóge fii ñëw Canada awma visa benn d'autant plus que work permit bi c'est à mon nom Wally Seck et le Ramdan non Papa Thione et le Ramdan c'est Papa Thione qui a signé qui a discuté tout ça qui a encaissé son avance. mais nag work permit kii dem liggéeyi pour Wally Seck lay génne loolu mooy work permit permis de travail pour mu leer. donc comme permis de travail sama tur la nekk du ma jël risque man di jël engagement non di bàyyi benn concert u promoteur boobu ñu defal permis de travail ma gis ay permis de travail am gis visa am ñu dem def beneen boo xam ne sa tur nekku ci beneen boo xamante ni amaguma sax visa bi dëgg la ma on a rek loolu ba mu jeex ma ne ko Guin Thieuss da ngay waat Papa Thione tournée bi ma signé woon pour ñu ñëw def ko États-Unis def naa date yi ba mu mat sëkk manqué wu ma ci benn mais Canada bi mënuma ko honorer parce que déjà visa yi déposé wuñu ko ba léegi ñu ngi biir États-Unis de deux il y a un problème entre le promoteur gambien et Papa Thione dëgg la parce qu'ils veulent pas ma jógee États-Unis dem Canada loolu moo indi coow li d'accord te moi man maa def publicité bi je le reconnais te bu doon Mohamed mu def ko bu sa papa Prince signé woon nga demal def publicité nga dem def ko donc depuis loolu bi ma jógee États-Unis nag laa commencé di jël suma contrat suma bopp léegi samay contrat man sama staff ñoo koy jël waaw ok clair tu vois maa samay staff ñoo koy jël bi ma ko jëlee ba léegi maa ngi cool maa ngi pépère ëllëg ku wax Wally di nga ñëw attaqué Wally mais doo attaqué Papa Thione attaqué Wally parfaitement raison déjà dégguma seetaanuma ko mais dégg naa rek wax yi mais mënuma ci dara bi ma ñëwee tamit fekk naa kii ji ñu des waroon liggéeyal muy Edmond Benoît Sagna moo defoon procuration pour Guin Thieuss ñëw gis Papa Thione moo génnoon work permit yi moo génne woon tout ce qui est papier administratif pour à ce que ñun ñu mën a ñëw Canada ñëw na ba sama kër mu toog Papa Thione toog tantam toog Guin Thieuss toog mu ne ko Edmond yaa yéen woon diw mu ne ma waaw ñaata nga ko joxoon mu ne ma temps ma bind chèque Papa Thione am Papa Thione jox ko mu jox Edmond mu déchargé man maa fekkee loolu
y avait des témoins chèque yaa ngi fi décharge yaa ngi fi au nom de Edmond Benoît Sambou ki nga xamante ne moo yónni woon Thieuss léegi Thieuss bu amee problème ak Edmond ñoom ñaar ak ñeneen ñu ngi ko seqal ba ñu dóorante wala ak sam papa vraiment man kay sew ma avance mais avant ñuy ñëw ci sos mais lan moo tax Wally pourquoi lépp Wally day ànd ak coow day ànd ak coow daal waaw mais xam nga li ma lay wax rek li may wax rek moo ci nekk ci li ma dugg Mohamed lii ci gën a ndaw te lii moo ciy gën a ndaw man boo tàmbalee damay dem de écoute y aura pire je le sens en fait damay dem de kon dama yëg nii y aura pire non en fait y aura pire parce que xam nga lu tax je vais pas arrêter loolu arrêté mais on ne veut pas que tu arrêtes, tu fais notre fierté. Non, je n'ai pas arrêté. L'autre arrêté. Def bruit. Vous arrêtez. Liggéey. Liggéey. Il a raison. Je n'ai pas arrêté. Mais on ne veut pas que tu arrêtes, tu fais notre fierté. du ma tayal. da ngay yokk du ma lotof. gannaaw yàlla mi ngi bàyyi suma bakkan bi fii. ak suma kattan ak suma wér-gu-yaram. incha allahu du ma tayal. da ngay ceex xeebu ma adversaire. xeebu ma liggéey. fu mu dem fu mu nekk dinaa ko jëli. tant que maa ngi koy mën. ba keroog bu ma mënatul ma taxaw ne Sénégalais yi mënatuma. carrière Jagbo. mais da ngay mën sax. Jagbo. da ngay tu fais notre fierté. Nous, on veut même pas que tu arrêtes ndax ñoo bokk génération et tu fais notre fierté. Vraiment. Merci beaucoup. Mohamed. waaw Mohamed waxtaan bi dafa neex. am na niveau. parce que téléphone bi rek mi ngi koy wane. yaa ngi dégg. mais xam nga Wally. waaw ñu jàll ci sos. après dañuy ñëwaat ci moom. d'accord dañuy ñëwaat moom naa ne moom boo tàmbalee bu affaire yi kii man damay jël vol ànd ak moom rek dem. man de xam naa ne boobu ma dimbali woon ci benn affaire. da ngay répété di xam nañ loolu comme sama grand frère mi ngi fi Zos. dañ koy tënk lépp bu ngeen su ngeen ma mayoon rek sama grand frère Wally grand nga baal ma la ci yeewi ma. ma daal di mën a dem. Wally comme plateau bi yaa fi kilifa yaay mag fii. nga yeewi ma rek ma daal di dem. non mariage égal répétition bi. du ñun téléspectateur yi. mais Zos sénégalais yàlla nam sénégalais yàlla nam. loolu la et puis dañoo nam. bu ma télévision fayul pour filmer ma. man dumaa ko war a fay pour ñu filmer ko. mais est-ce que loolu moo tax saa yooyu voyagé doo nangu du yóbbu journaliste yi ngay nangu ñaar te mu ànd ak ñaam yow journaliste. xam nga dafa am loo xamante ni dañ koy wax. léegi pour ñu jël la couvrir il faut nga fay. man fay tuñ ma mooy fay. je préfère ànd ak ñaar. waaw. communauté bu restaurant bi ko war a xam ko. mais man tolluma fu may tollatuma man. te mosuma ko bëgg mosuma ko nangu ñu fay télévision. promoteur yi dañuy dem wut télévision muy la Sen TV. bu ñu demee ab accord ak ñoom. bien sûr. ñu def ci liggéey bu rafet nag. vraiment boo génnee panneau yi xool da ngay gis mu extraordinaire. visuel bi rafet. yow dama kontaan ba jël sama téléphone woo Moumi. léegi Moumi kontaan naa liggéey bi rafet na. même moom promoteur bu toogee ba ne ma man defuma li war dama bëgg fa bëgg mu yëngu. ma jug en tant que Wally Seck. ak sama image bi nga xamante ni maa ko moom dem seeti RTS. ñu naa seeti Senewoood TV. dem naa seeti waa 2STV. wax dëgg yàlla dewuma seeti waa TFM. waaw waaw dafa nànk rek man xam nga man. non man man fowuma. dewuma seeti waa TFM. mais yónnee naa sama publicité à ce que pour ñu teg ko fa pour ma fay ñu def ak publicité. te directeur bi sa xarit ba nga woy ko ne sa doomu ndey la. waaw dafa nànk rek doo demal sa bopp. waaw da ngay déglu ma wax la rek. waaw da ngay déglu ma wax la da ngay déglu ma wax la. xam nga wax kenn du ko sër xosor. ki lay maas noonu. xaar leen rek man dama ñëw tey pour ñu waxtaan. dañuy waxtaan dama ñëw pour ñu waxtaan. déjà on est en famille. bien sûr. on est des jeunes. et vous avez droit à l'information aussi. li ngeen war a xam war ngeen ko xam. li ngeen warul xam du ngeen ko xam. alors il s'est trouvé que 2STV ñu ngi jàllale publicité Wally Seck. Béyaay mi ngi daw. la RTS ñu ngi jàllale publicité Wally Balago Seck. gratuit.
Sen TV dañuy am accord ak promoteurs yi li ñuy waxante ak la ñuy signante ñoom la nangul naa leen ko parce que c'est ma maison sama kër la la TFM on devait les envoyer le BR à ce que ñu jàllale ko ma fay leen ils ont pas voulu prendre